Abdul Xaadir ñu bàyyi la nga dalal sëñ Ahmadou. macha allah jërëjëf sëñ Hamidun ni nga ko waxee rek nuy amal mbégte di dalal sunu kilifa gi sëriñ Ahmadou di gën a confirmer loolu nga wax ci moom rek moom mbégum murid yi la ndax njariñ lum leen amal nga xam ne da nga koy mën a dugal rek ci loolu sëriñ bi wax ne njariñ la lu àndut ak lor loolu noonu lépp a mel rek te moom mi dafa bokk ci jumtukaayu sëriñ bu mag bi ñi nga xam ne dañuy gindee kon ñi nga am mbégte bu baax di ko dalal ci plateau bi ni nga ko waxee sëñ Hamidun ñu fas yéenee fàttali moom saa su ne loolu mooy li ko fi bàyyi di fàttali te it nag ñu toll ci période jamono joo xam ne it jamono ju occasion la boo xam ne lépp loo bëgg a jàllale ci lu baax rek gaaw na ci lool ndax ñu baree bari dañuy gën a dëgmal sunu borom ngir màggug weer wi kon loolu moo tax ñu fas yéenee ànd ak moom seq ak moom plateau bi kon sëñ Ahmadou su ko defee ñu daal di dugg ci jotaay tawxiid sëriñ Touba ak tawxiid fas yéene koo tënk rek ci ñaari tomb rek mooy ni ko sëriñ bi dundee ak ni ko sëriñ bi jàngalee wala ni mu ko jàngalee ak ni mu ko dundee incha allah kon sëriñ Ahmadou tafaddal mashkuran bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا Cheikh Abdul Qadir maa ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara di am mbégte bu baax ci ñëw ànd ak yéen jotaay bi waaye di siyaar itam sëñ Hamidun mi nga xam ne itam moo njëkk a am jotaay di rafetlu bu baax liggéey bi di ci am mbégte lool muy liggéey boo xam ni dañ koy liggéeyal sëñ Tuubaa fii ci bërëb bi ak ci télé bi te muy liggéey boo xam ne itam am nañ yaakaar ci ne bu dëppook ak bëggam la ndax yaatal gi ci am ak boole giñ ci boole léppi lislaam ji ak diine ji yëpp ak kër yëpp ak njaboot gépp ak njabootuk diine jëpp kon noo ngi leen di ndokkeel di ñaan yàlla mu gën a nangu liggéey bi te gën leen koo barkeelal te defal leen kattan ak barke boo xam ne dana tax ngeen mën ko àggale fa ngeen ko bëgg a àggale jërëjëf Cheikh Abdul Xaadir kon ñu daal di tàmbale ni ma ko waxee léegi rek ci sëriñ bi ak tawxiid ndax moom ni mu koy faral di defee lu mu ci doon ci yooyu da koy théoriser maanaam daf koy jàngale ba ñëpp xam ko waaye it da koy jëfee ba boo dee gis jëf ji rek sax daanaka boo jàngut it da nga ko mën a roy kon da ñuy duggal rek ci loolu waaye xëy na nga introduire ko rek tàmbalee ko rek ci wàccuwaayu tawxiid ci lislaam ñu soog a ñëw nag ci loolu ñaari tomb yooyu incha allah bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه سيدنا عبد القادر ما ngi lay delloo nuyoowaat di la siyaar bu baax ni nga ko waxee tawxiid mooy wéetal suñu borom tabaraka wa taala kennal ko jox ko lim yelloo ci ay melo ya nga xam ne moo war ci moom la yelul ci moom it nga soril ko loolu nag la cay jiitu mooy gëm ni am na moom suñ borom ci boppam xam ne benn buur la itam boo xam ni moo sàkk lépp lu dul moom Sëñ Tuubaa da ko gàttaloon wax ne maanaam imaan nee na mooy nga dogu ci ne yàlla am na nga gëm loolu mu wér ci yow te nga gëmit ne lépp lu dul moom moo la sàkk képp ku dul moom it moo la sàkk moo la amal ne loolu mooy gàttalu ngëm loolu nag buñ seetloo mën nañ ne mooy diine yëpp ci loolu lay tëggu diine yëpp li muy jàngale ci sunu maam aadama ba ki ci mujj mooy Seydina Muhammad yonente yëpp ku ci mës a ñëw lam doon jàngale mooy tawxiid boobu mooy fexe ba nit ñi gëm yàlla xam ne yàlla benn buur la bu amul ndend te moo sàkk lépp te kenn sëkku ko te jaamu ko day lu war ñàkk gaa jaamu dégg nga di sikk loolu mooy gàttalu tawxiid nag mën nañ ne moom
maanaam diine ca jamonoy Seydina Adama ba Seydina Muhammad jenn diine la jenn diine la woon maanaam tawxiid jooji la woon. ok léegi nag wàllu yi cër yi jëfe muy fiq loolu mooy màgg mooy soppiku itam. mooy ndax jamono waaw mi nga jamono day wëlbatiku di gën di yokk yu bari di xew yu xewutoon ñu am nag ay atte yoo xam ne dañ koy indi di ko tëral ci yooyu xew te xewutoon loolu moo tax yonente yi bu ñëw day indi tawxiid ba kee doon jàngale ka ko jiitu woon waaye indi waale nag ci atte yoo xam ni xëy na amutoon ci ña ko jiitu woon waaye tawxiid moom soppiku mësta soppiku moom moo doon diine mooy gàttalug diine ji nga xam ne moom la yonente yëpp doon jàngale doon woote jëm itam leer na kon buñ dëkkee ci tawxiid moomu nan la ko sëriñ bi jàngale waaw sëriñ bi moom li ñuy njëkk a xam mooy tawxiid da koo ñor àgg na ci wax ne wéetal suñ borom loolu mooy diineem diiniya tawxiidu ilaahi nnaasi bi sunnatil maaxi munal unaasi loolu da ko wax ci bërëb yu baree bare diiniya tawxiidu ilaahi bi ittibaa man qaadani li rabbihi bi tuuli baa diiniya imaanun bi zil wujudi man kaana lii bi fadlihi wal judi wax yu yëpp li muy tekki mooy sama diine mooy wéetal yàlla waaye daa mel ne sunna it ñor na ko ci loolu de sunna itam waaw tuddaale na ko maanaam ndax xam nga sunna mooy mbooleem li ñuy wax ci tawxiid ak yi ñuy jëf ci cër yeeg yooyu na ko yonente bi jàngalee ak nam ko doon jëfandikoo loolee mooy sunna kon tawxiid ak fiq ak tasawuf buñu àndee mooy sunna si yonente bi xam nga am na sëñ ba fu mu wax ne ahmaduhu wa jaada bi tawxiidi wa axawayhi sunnatil waxiidi maanaam tawxiid liñ ci jàngale ci téere yi lépp day dellu ci aaya alxuraan yi ak xadis yonente bi fiq itam noonu mboolem li ñuy jëf ci cër yi julleeg woor ak asaka ak yooyu day dellu ca alquran ak waxi yonente bi tasawuf it noonu loolu lépp nag bu àndee kon mooy sunna si yonente bi maanaam lii mag ñi bind ci téere yi loolu mooy sunna kon daal sëriñ bu mag bi moom diineem mooy tawxiid nga xam ne mooy dëgg-dëgg diine mooy cosaanu diine macha allah sëriñ bi àgg na ci wax ne man sama fàgguteefu lenn la ci kaw suuf mooy tawxiid am dafa wax ne kasbiya tawxiidu ilahiyal jalil wa madxu xibbihi wasilatil xalil wax ne sama li may faggu li ma am ci kaw suuf maanaam li muy faggu mooy lim faggu mooy lim am li nga xam ne moom mooy amam ci kaw suuf nee na mooy tawxiid nga xam ne sëñ bi xam nga am na feneen fu mu wax ne tawxiid mooy capitalu dégg nga jaam bi maanaam am na fu mu wax ne tawxiid mooy capitalu jaam bi wa baadu fa tawxiidu rësul maali maanaam nit ki alalam la ca ëpp solo nga xam ne moom mooy ndeyi alal ji loolu la ñuy tuddee rësul maal loolu nag sëñ dafa wax ne moom mooy tawxiid ci mbir yi tawxiid mooy loo xam ne boo ko amee ñëkkatoo dara boo ko amagut nag amagoo dara sëñ bi wax ne yowmal xiyaam bu nu fa demee la fa ëpp solo lu fa nit ki yóbbu mooy tawxiid lakinnama tawxiidu xayru duxri li saxsi fi l qabri wa yowma nashri li annahu an gayrihi yugni wala bidunihi yufiidu ilmul musjala dafa xam ne tawxiid mooy loo xam ni boo ko xasee am leneen loo amutit mën ngaa baaxle waaye boo ko ñàkkee loo mën a am leneen lu mën a doon it mën ngaa am jafe-jafe waaw nan la nit ki di xamee ne am na tawxiid wala yan mandarga waaw tawxiid loolu dañ ci dugg mooy loolu day dugg kon ci ni ko sëñ bi jàngalee man dama gën a wax ci ni mu ko fonke ay wax yu bare bare masalan tey dañuy gis tey ci misaal sëñ bi dañuy gis léeg-léeg mu wax ne ngànnaayam li muy xeexee mooy tawxiid mooy wéetal suñu borom am na fu mu wax ne sayfi alladi yafritu la man sallathu tawxiiduhu fa huwa al ilahu al waaxidu nee na xeex bi muy xeex ak noonu yàlla yi ngànnaay la muy jëfandikoo ci xeex boobee mooy tawxiid mooy wéetal suñu borom ngànnaay mooy tawxiidam ngànnaayam lenn la mooy tawxiid mooy wéetal suñu borom tabaaraka taala Sëñ Tuubaa xam nga mooy koo xam dana wax ne lépp sama lépp daa maasee di wéetal yàlla est-ce que kulli muwaxidun li dil mulooki wa maadixun li muxjili sulooki fi mu ne tey boole yàlla ak dara li ñuy wax bokkaale yàlla loolu moom booy xool mbindum sëriñ bi dangay gis ne mooy li nga xam ne mënu ko xajoo fi ne bi mu nekkee ca biir tubaab yee ca Gabon ñuy wax seen wax yooyu yi ndax ñoom booba duñu ay jullit ci jeneen diine lañ nekk te nañ jàppe yàlla ak nun niñ ko jàppe wuute na sëñ bi
lëm la nga xam ne mënu ko woon a xajoo ci ñoom mooy lim gi ñu daal lim yàlla yu bari ñaari yàlla ñett laa ne fal taabudu rabbakum wal tatrukul adada maanaam lim bi moom bàyyi leen ko dégg nga fi mu ne moom dadaa wax ne jëmmi maanaam boole yàlla ak dara ku koy def dama la mënta bëgg man ci sama xol loolu la wax na ne farraxani kawnul ilahi l waxida wala uhibbu mushrikan aw jaaxida dadaa dañtalu itam ci lépp luy ko ak luy boole yàlla ak dara maanaam bokkal yàlla nag lu mat a leeral la ndax daa am ñoo xam ne dañ ciy jaxase di ci jaare di wax yoo xam ne dara wiru ci boole yàlla mooy nga jàpp ne jeneen yàlla am na jumaya allahu subhanahu wa taala mi nga xam ne moom la ñuy jaamu kon xëy na jëfi xol lay doon loolu pas-pasu xol lay doon pas-pas lay nekk waaw kay boo jàppee ne ñaari yàlla am wala ñett yàlla am dégg nga loolu la ñu tuddee boole yàlla ak dara loolu nag Sëñ Tuubaa moom dara wax ne mook sawara ni mel ci mat na mu koy lakkee ba nga xam ne da koy jeexal ba dara du fa deseti noonu la bokkaale googu mel ci jëf yi ku ko am ku ci am lu néew néew day lakk say jëf yu baax ba doo deseti dara ci lu baax dana wax ne fa shirku fil xayraati mithlu naari wala mithla naari fii xatabin fal taamalu lil baari daa wax ne suñ borom moom lépp luy jéggale ba mu des bàkkaar bi wax ne wa kullu dambin gayru shirkin yuxfaru wa shirku laa yuxfaru laa yukaffaru illa bi tawbatin nasuuxin wa hiya la tatruku isyaanan daci taxayula loolu sëñ bi daana ko firfir mu am solo inna allaha laa yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika daraa wax ne maanaam lépp loo mën a def ci ak mooy yàlla boo faatoo suñ borom mën naa jekki-jekki jéggal la ko ci lu dul nga koy jéggalu waaye bokkaale nag mooy loo xam ne moom fii bala ngaa faatu nga koy jéggalu lu ko may suñu borom du la ko jéggal ëllëg moom daal bàkkaar la firi boobu mooy mi gën a leer ci aaya boo fi ne bàkkaar la boo xam ne jéggalu rek waaw moom da nga koy jéggalu bala ngaa faatu lu ko mooy boo ko faatuwaale moom suñu borom mën na la ko may jéggal loolu la aaya bi tekki tekkiwul ne maanaam du ko jéggale mukk ndax wax na feneen ne inna allaha yaghfiru dunuba jamian innahu huwa alghafuru rahim macha allah sëñ bi dara wax ne maanaam boole yàlla ak dara jàpp ne ñaari yàlla am moo la ñett nee na loolu ak réer la moom wa man yusallis faridan malikan samadan fa jahilun wa yulaaqi kulluhu l alamu dégg nga maanaam sëñ bi am na fu mu wax sax ne man maanaam jàpp ne beneen yàlla am na bu may yàlla mii nii nee na loolu maanaam ku xam dara du ko def ku yewwu du ko def ku xam li xew sëñ bi taxaw mu baax mi wax ne xam li xew moo jafee ku xam li xew neen du ko def biir bi loolu lay tekki li mu wax ne yaqiniyal yaqiinu an ushrika bi shay'an fa kullu mushrikin lam yantabi mooy xamul li xew maanaam képp koo xam ne yaa ngi jàpp ne ñaari yàlla am wala ñett di boole yàlla ak dara yow xamul li xew ñàkk a xam li xew googu fi ne yeena leen ba tàyyi mooy dañoo yëwwut ñoom ñi nga xam ne ñooy boole yàlla ak dara fi ne yeena leen ba tàyyi wax na ne nabbahakum wa karara tambiha wa zidtumul ishraaka wa tashbiha allahu jalla ahadun allahu assamadu alladi huwa al ilahu lam yakun mawludan wala bi walidin wa lam yakun kuf'an lahu fi xaalidi macha allah yee naa leen ba tey xamal leen ne bàyyi leen boole gii ngeen koy booleeg dara ak jàpp ngeen jàpp ne ñaar laak ñett ak ñeent yàlla moom kenn la te mësta doon ñaar jurul kenn te kenn du ko jur bàyyi kowul ci dara te amul lenn lu juddoo ci moom lu fi ne it ginnaaw ba moo la sàkk wax ne sax ki nga xam ne mooy boole yàlla ak dara kooku da am dara ci leer moom aslan loolu la sëñ bi wax yaa man yara gayra al ilahi rabba wa gayra afdalil wara muhabba nazaa min sadrika rabbi nuura kun bil muniri taliban munira mi ngoog fi ne dinaay wax ne sëñ Tuubaa kenn lay gis mu di ko móolu moom móolu bu wér kenn lay gis mu koy móolu mooy kii boole yàlla ak dara fi mu ne kooku moom lu ne la koy wax moom am na fu mu wax ne taasan liman yanmi ila al ilahi al ahad taasan liman yanmi ila allahi al ahad alsamadi al fardi al mubidi man jahat tawaludan fa qul huwa allahu ahad tasrifu anniya min yawmi al ahad daal ne tabban lahu uffin lahu waylun lahu tabban lahu nga xam ne boobu xeetu moolu gu ne da nga wax na ko ki nga xam ne mooy boole yàlla ak dara maanaam mosu koo mën a xajoo mosu koo mën a nangu fi mu ne lu bari ci làkk wolof ak léebi wolof yi ak misaali wolof yi xam nga day ànd ak bokkaale yu demee noonu waaye loolu da ko daa jubbanti dawu ci xajoo dara fi ne wax nañ ne nit seet si na ko maanaam di waxtaan ak moom ba àgg ci wax ne wala boog ci biir waxtaan ak lu mën a xew dafa wax ne li ñu wax ne
bu lëg lekkee aloom na ko sante coy loolu wax na ne ba mu ko déggee dafa wax ne loolu day wax ju yàqu la ndax cooy itam du woon maanaam aloom gi lëg gi jot ci maanaam lëg kay bu lekkee aloom na ko sant yàlla mi nga xam ne moo dogal maanaam lëg gi moo dogal aloom gi wadd mi nga wadd ba lëg jot ci mi nga yu mel noonu misaal yu mel noonu loolu fi ne nit ñëw na ci moom di wax ak moom ba ne ko diw mii de sama jaama xam nga loolu ci waxi wolof dañ ko wax diw sama jaam la waaye sëñ bi daa mel ne maanaam xaal da koo dikk mu ne bërit jug tàmbali di julli ay rakka yu bari ba xam naa ak dal ñëw ci moom mu doog a toogaat ne ko nga ne lan mu ne ko diw mi sama jaam la nangam nangam mu ne ko yow de kii bu fekkee yaa ko moom ma na nga xam ne man mii yaa ndax noo bokk borom maag moom kon foofu la nekkoon nga xam ne mësta nangu kon ni mu soññee ci tawhid noonu it la dànkaafoo noonu la dànkaafoo it ci shirk waaw ne bokkaale moom daaw ko jege moom mus ko nangoo nangoo xajoo loolu moom buñ toppoon fi ne maanaam li mu wax ci bokkaale ak ni mu ko bañee ak ni mu ko kii loolu rek fi ne matoon na fi ne ab jataay dëgg la waaw nga xam ne moom li may wax ni ma ko waxee ñoom rek maanaam kuy bokkaale yàlla dara ñoom rek nga gis sëñ bi leen mbooloom am na fu mu wax ne uffin li qawmin sallasuuka yaa ahad dégg nga wal kullu minhum li hawa nafsi iltahad uffin li qawmin sallasu llaha al ahad qaataltuhum bi qul huwa allahu ahad lam yalidillahu wa laysa walada nga xam ne loolu bu ko waxee nag itam nag di leen leeral nag jëmmi yàlla moomee mooy kan lam yalidillahu wa laysa walada wa bi tuyuri qablu saana al balada laysa lahu kufun wala usulu wala mumathilun wala fusulu nga xam ne tere gi mu leen koy tere it daf leen di xamal li ñu war a def boole ci li fi ne jàngal na leen ba tey tawxiid Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne xëy na danañ ci ñëw lim bind ci tawxiid rek waaw lim bind rek xamuñu ku bind lu toll noonu ci lu wér fi mu ne ci téere tawxiid téere xam-xam nii bind na ci lu ëpp liñ ci gis nun ëpp na fanweer ak ñett yoo xam ne mool nañ ko ci liñ gis rek bu dee xasida tawxiid yi nag naan sëñ Maam Mbay gis nga gi mu doon jàng xasida tawxiid la am na yeneen sax yoo xam ne xasida tawxiid dëgg la moom nga xam ne day jàngale waale tawxiid moom xasida gi yooyu nag wàññi nañ ci lu xaw a jege lu ëpp lu xaw a jege juróom-ñett fukk daanaka wala juróom-ñaar fukk moom am na ku ci génne benn diwaan boo xam ne mbokk mu ci diwaan boo xam ne yu bari la ci dajal nga xam ne gën jaa néew téeméeri téere moom tërëf yoo xam ne ci tawxiid rek la jëm tawxiid la jëm ci diggante ab téere xam-xam ak diggante ak xasida guy jàngale xam-xam ak yéen demee ak wesar ak yéen demee ak i dénkaan loolu nag xamuñu ku bind loolu ci tawxiid dëgg la téere yooyu ni ngeen ko xamee rek téere yu bëree bëri la mën naa la ci joxe misaal lu mel ne Mawaahibul Quddus nga xam ne ci yim njëkk a taalif la bokk Mawaahibul Quddus waaw ci téere yim njëkk a taalif la nga xam ne daa way wesaru li imaamu Sanusi ak lu mel ne Ummul Barahin xam nga way na ko tey waaw xam nga imaam Sanusi dafa def ñetti aqida suxra ak wusta ak suxra ak suxra ñett la def kon ñett wala ñeent sax ëpp na ko sax xëy na am def na suxra def maanaam suxra ak al kubra yu bari la waaye daanaka sëñ bi way na yëpp daanaka bu dee am na yoo xam nag moom lu mel ne tey risaala bi njëlbeenu tawxiid ba ca ne way na ko mooy faydul ganiyil mughni dégg nga fii ma ani suluki yughni yaakaar naa bo noonu la am na ci tawxiid la jëm ci tawxiid rek la ci wax tawxiid bu kawe sax nag boo xam ne téere bu ko gën a kawe ci tawxiid fi ne bëriwut fi mu ne lu mel ne alxidmatul mutahara téere tawxiid la am na beneen téere boo xam ne da koo tuddee fatxul fattaax al alim al xabir fii bathi ilmin yuaddi ila al ajri al kabir ak lu mel ne jaalibatu saada ak lu mel ne jamcul maqaamaat allati farra ilayha al qawmu fi sharxi qasidati laa taaxuduhu sinatu wala nawm ayatul kursi yu xam nga moom lañ way indi ci dégg nga am ay maa xasida gu am solo ci tawxid ak lu mel ne faydul alim al xabir al waxidi fi ma laa yustaxna anhu min al tawxid ak lu mel ne jazbatu shigaar an laxibin li xidmati al muxtaar ak yeneen yoo xam ni yëpp ci tawxiid la ko tawxiid nag sëñ bi ni mu koy jàngale tawxiid xam ngeen ne ñaari xeet tawxiid moom tawxiidu ahli takallumi fa saara tawxiideen yi noonu mu ko waxee tawxiidu ahli takallumi ak tawxiidu ahli taarufi mooy tasawuf waaw mi ngoog foofu nag lu am solo la mooy xam nag ponki tawxiid macha allah ponki tawxiid moom sëriñ bi jàngal nañu ko wax nañu ne tawxiid juróom benni ponk la am moo ci ne
yoo xam ne léppi tawxiid mi ngi ci. maanaam tawxiidu takallum bi ngay wax fi mu tawxiidu takallum ci laay wax. tawxiidul aarifiina moom beneen tawxiid la boo xam ne xëy na danañ ci dugg. sëñ bi tënk na ko jàngale na ci bind na ci itam. te mooy dund tawxiid bii ñuy wax nii ba mos cafka ga ba gis jeexit ja dégg nga xam ne jëmmi suñu borom moom da nga ci dañ kumpa. mboolem yii ñuy wax ci ëllëg ak yóbbit nga dañ ci kumpa. loolu daanaka mooy gàttalu tawxiidul aarifiina nga xam ne moom la sëñ bi jàngale yoon wàcca masalikul jinaan ak téere tasawuf yi mu taalif. tawxiidu ahli takkalum na nga xam ne moom mooy théorie bi nga xam ne tey moom lañ jàngale ci téere yëpp ngir kenn ku ne fas ko ci sa xel gëm ko boo ko gëmee rek yow doon nga jullit. boobu sëñ bi di wax ne ci juróom benni ponk ci la taxaw mooy imaanukum an tu'minu billahi wa bi jamii kutubihi l munazzala wa bil malaikati jundillahi wa yawmihi l axiri yawmi zalzala wa bi jamii rusulihi wa bil qadar min xayrihi wa sarrihi xaytu sadar bu ma jumul ci bayt yi mooy nee na mooy jëmmi yàlla ji daa am lu ci aju luñ ci war a fas waaye itam yónnante yi mu yónni woon it daa am lu ñu war a fas ci ñoom téere yi mu yónni yi mu wàcce woon ci yónnante yi daa am lu ñu fas ci ñoom bis penc yi daa am lu ñu ci war a fas ak malayka yi itam ni nga ñu gëm leen am na lu ñu leen war a gëme ak ñooy ñan ak li ci aju ak lu mel ni ab dogal moo xam bu neex la wala bu naqari ak luñ ko war a gëmee dogal fi ne lu jaxaso lu ñu bari dañ ci jaxase lan mooy dogalub yàlla fi lan dogalub yàlla ak li nit kiy def ak loolu ban relation la am loolu rek fi ne jot doyoon na mu jël ginnaaw bi nga leeralee sëriñ bi li nga xam ne moom la wax ci tawxiid ñuy fàttali it ne tawxiid buñ ko waxee it mooy wéetal yàlla wala kennal yàlla bañ koo bokkaaleeg dara bañ koo dendaleeg dara bañ a jaamul leneen wala keneen ku dul yàlla loolu nag sëñ Touba moom la njëkk a jàngal murit bi xam le ne mooy yóbbal bi nga xam ne mooy yóbbalu ab murit kon ab murit li war a njëkk ci moom mooy mu xam tawxiid xam la muy fas ci digganteem ak ponk yooyu sëriñ Ahmadou doon wax léegi ndax sëriñ bi soññee na ci gis nga ginnaaw bi mu sosee yoon wi am na lettre bu mu bind bataaxal boo xam ne daf caa wax ne mi ngi digal képp ku aju ci moom maanaam képp kuy taalibeb sëñ Touba sëñ bi nee na digal naa la nga dem jàngi lépp loo xam ne lu ñu war a fas la lu jëm ci tawxiid ak fiq ak ya ci aju kon maanaam ngeen jàngi seen diine jàngi diine nag la ca njëkk mooy tawxiid ndax lislaam ñetti xaaj la benn bi mooy imaan nag bala nga koo am nga xam ne ci sa xol nga koy fas bala nga koo am faaw nga dem jàngi tawxiid moom nag moom la leen sëñ Ahmadou mii di jàngal lim ci indi ci li sëriñ bi wax leer na ak li ci sëriñ bi bind lépp waaye nag sëriñ bi lu mu jàngale lu ne da koy jëf ba ñëpp gis ko bu ko jàngalee ba ñëpp xam ko noonu la koy jëfee ba ñëpp gis ko loolu nag ci lañ bëgg a dugg ak sëñ Ahmadou kon sëriñ bi bismillah. waaw jërëjëf sëñ Abdul Qadir ni nga ko waxee sëriñ bi moom mën nañ ne mooy ki gën a wéetal boromam subhaanahu wa taala nga xam ne mosu koo boo rek dara dundam géppit yàlla la ko jox àggoon ci fi mu ne lenn lu muy askan ci boppam amut ne lépp da koy delloo ci suñu borom wax ne suñu borom maanaam moo ko defal fi mu ne biñ koy wax sax ku la bëgg a ñaanal lan moo ci gën dafa wax ne na ngeen ma ñaanal li ma yàlla tànn rek mu jox ma ko mënees naa ñaanal sëñ bi mag bi kon waaw des koy waaw loolu dañ ko daam ko laaj mi ngi ci maj moo seeb laat bi ne ko ku la bëgg a ñaanal mu ne ku ma bëgg a ñaanal na ma ñaanal li ma yàlla tànn rek mu jox ma ko xam moom la sëñ Laaj Mbàkke mu baax moom tëgg muy xaadalahu llaahu maxtaarahu lahu loolu la tëgg moom la sëñ Alaaji Mbàkke di faral di jëfandikoo moom la tëgg la noonu macha allah kon jëmmi tawxiid moom mën nañ ne alali sëñ Tuubaa la sëñ Tuubaa sax am na fu mu wax ne maa ko moom tawxiid moom am na fu mu wax ne tawxiid maa ko moom wax ne sama moomee la waaw wax ne mallakani tawxida rabbil ahadu noonu la ko waxee muz kaana lii bi qul huwa allahu ahad wahaba li tawxida wal kitaaba ma alxadiisi man mahal aytaaba nga xam ne jëmmi suñu borom moo ko jox jëmmi tawxid moom da wax ne xolam bu sellam boobee dara da caa mënta tabbi dara da ko mënta jublu lu may jëmmi wéetal suñu borom rek tabaraka wa taala lam yanxu qalbi gayru tawxidil malik man xolam daa feeñ rek li sëñ Basiru wax ne xuliqa rabbaniya fi mu ne ni ma ko waxee kaf yi wolof yi baaxoo sax moom sëñ bi xamu ko woon dañoo wax ne sëñ Abdou Lahad Mbàkke mu baax ma dama am ku ma nette ne ca njëlbéen nga xëy na booba lañu toll ci jàng
wax na ne booba mas naa ñëw ci sëñ bi di ko laaj am kum koy laaj ku koy jàngal mu ne ko Abdou Jaxate nee na sëñ bi ne ko da nga kun abdan lillahi wala takun abdan li Jaxate maanaam na nga nekk Abdullahi xam nga moo gën Abdou Jaxate maanaam te loolu xam nga Abdou Jaxate sant bi la jublu wax rek sant bi wax di leer na li ma bëgg wax leer na ci yow leer na kun abdan lillahi wala takun abdan li Jaxate maanaam da koo xamal ndax Abdullah mooy jaamub yàlla bu ne Abdou Jaxate nag day nuru ne dana jaamub Jaxate sëñ bi ne ko nekk jaamub yàlla moo gën doon jaamub Jaxate mi ngoog kon loolu moo doon doxeenu Sëñ Tuubaa nga xam ne moom sunu borom daa feeñ ci léppam xasidaam yi rek yi sëñ Mambay doon jàng léegi kay maanaam mënoo ci wax ñaari baat te déggoo tawxiid ju sell ju kawe yaasal wujudi wal baqaa'i wal xidam yaasal muxaalafati xuz minil xidam gis nga léeg-léeg mu wax ne allahu rabbi zahiran wa batinan maanaam jox gi mu jox yàlla boppam da ci desul dara li mu koy seede ci biir waxam rek daa bari fi ne ashhadu anna allaha rabbun waahid shahidtu anna allaha rabbun waahidu wa li janaabi laa yamiilu jaahidu ashhadu anna allaha jalla wa ala huwa al ilahu wa badat lahu al ula shahidtu annahu al ilahu wahdahu ashhadu annahu al ilahu wal ahad maanaam loolu waxin yooyu daa bari loolu ci wax mooy seere ne suñ borom képp mooy yàlla màggal ko itam maanaam yàlla dafa doon ku rëy ci xolub Sëñ Tuubaa fi ne booy wax ba tuddal ko maanaam jëmmi suñu borom ji rek maanaam da nga ko yëgaat ci jëmmam loolu moom ñi ko xam ñëpp loolu lañ daa wax Sëñ Basiru nee na fi ne tey léeg-léeg guddi gi lu mu sori boo rombee fi mu ne kaddu baatu jëmmi allah bi da nga koy dégg léeg-léeg ci kaddoom nga xam ne da nga xam ne kon mi ngi tudd yàlla mi ngi tudd yàlla noonu yi fi mu ne loolu ngay wax ci màggal googu mu ko màggal ba ci yenn jëfi aada yi nee na am na ku mas a gis mbind moom bind am baat buñ ci jël muy baatub allahu bi sëñ bi laaj mu ne ko lu xew foofu mu ne ko dafa mel ne dañoo jël allahu sëñ bi ne ko defar ko sëñ ba bàññi jaay la mu bëgg a jël bindukaay boog ngir bokk ci baatub allahu bi ci kii bi sëñ bi ne ko looy def noonu mu ne ko dama koo bëgg a bokk de sëñ bi ne ko ku toll na yàlla ne ko da ngay xet ba am barab bu mu xaj nga bind ko ca leneen looy bokk na nga soog koo bokk waaye baatub allahu moom kenn du ko bokk macha allah maanaam sëñ moom foofu la nekkoon fi ne li gën a mat a seetlu ci mbiram mooy fi mu ne ñaan kenn ku ma yàlla wala tàllal loxoom keneen ku ma yàlla mosu koo def fi ne dinaay wax ne jafe-jafe bi gën a rëy ci dunduk sëñ bi ñàkk a nongul keneen ku ma yàlla moo ko teg ñàkk a nangul keneen ku ma yàlla ak ñàkk sàkku ci lenn lu may ku ma yàlla fi ne tubaab yi bañ ko woowee ca Ndar dañ tuuma yañ ko wax bu ko weddi woon rek mën naa bañ a dem mën naa bañ a dem ci lu wér ñaareel bi gis nga ba mu demee ca géej gi sax Gabon xam nga ñoom tubaab yi kuñ jàpp am na luñ lay jox waaw mooy salaire bi ñu daan jox waaw pension waaw nga xam ne tey loola mën nga ciy dund waaye jafe-jafe yi mu fa am yëpp mooy loolee daa jàpp ne bu ko tàllalee jël ci ñoom rek maanaam jël na ci keneen ku ma yàlla la amut du yadi illa nasara yadi li mughnin karimin nafi'in samadin la li darahima ta'ti min sulaytini am na fi mu ne la amut du yadi illa liman lam yakun kuf'an lahu ahadu macha allah fi ne tawxiid yi àgg na ci fi ne géejug maa yomba sax gis nga nga xam ne moom day jàkkaarloog moom di ko xamal ne ko yow kat tubaab yi ak lii ñuy wax ci yàlla yow bu ko def nu ko bëy waxee liyashhad bi kawni abdaman yaghfiru zanba wa kawni xadim al mustafa bahra ma yomba ya bahru wahid laa tusallis fa rabbuna taala ani taslisi akrim bihi rabba maanaam tubaab yi itam boo seetloo fi ne li tax mësta mën a maslaak ñoom mooy fi ne boole gi ñuy boole yàlla ak dara xam nga am na fu mu wax ne walishhad bi anni laa udahinu mushrikan xalilan xabiban lilladi karramal jamba la amatu yadi woo itam wala ñaan mosu koo def kenn ku ma yàlla est-ce que fu mu tare itam yàlla rek lay woo gis nga bañ demee ba jeewal day wax ne lu mu ko wax naa day tuxu bi yaa waliyu naajaytuhu bi yaa waliyu yaa nasir kafaytani iblisa maanaam bu demee ba mbir mi tar ba taxaw rek fi ne suñu borom rek lay woo naadaytuhu jëlla la daa unaasi taatuhum isyaanu rabbi naasi kon loolu moo am duna fi ne wax nañ ne ab naar mas na ko wax ne ko biñ ko dugalee ci bato bi ba nag wi wut si ko
nga xam ne tubaab bi dañ ko bàyyeek moom di seetaan nu muy def ak moom naar bi ab naar da ko mas a laaj waaw boobu foofu moom loo fa yëg mu ne ko la yow de xanaa xamoo ne man jaam laa boo xam ne bu dara toqee ci sama xel mbaa sama xol lu may yàlla rek ma alko maanaam dara du toq bay wut xel ne nag waa ngi ñëw moo tax suñu borom nag xaral ko aad maanaam baax xam nga li Cheikh Babul Cheikh Seydi wax ne fii nafsihi yataawad xaariqal aadi maanaam daa xar baax ci jëmmam moo tax suñu borom xaral ko baax ba mboolem nag woowu gis nga xam ne agsiwul ci moom ak yeneen yéni mel kon loolu mooy sëñ moom dundam gépp tawxiid la moom gis nga këram yii nii dinay wax ne fi mu ne ay mbokkam xam nga lañ maanaam dëkk yañ daa sanc mbakke nangam la ñuy wax waaw Mbàkke Sañanka Mbàkke Bawal Mbàkke Kajoor Mbàkke Dimb nga xam ne fu ñu dem askan bërëb boobu dëkk bi réew mi sax xamuñu woon dëkk yu mel noonu waaye moom dëkk yi mu am yëpp ba mu njëkk am Daaru Salaam la ko tuddee mooy kër yàlla mi nga xam ne mooy maye jàmm yee ca topp yëpp Daarul Xuddus Daarul Minan Daarul Rahman daarul mannaan daarul alim al xabir daarul karim daarul qadim daarul mu'ti maanaam nga xam ne yëpp kër yàlla la dellu maanaam moom daa amul lenn lu mu jàpp ne fi ne moo ko moom fi ne tubaab yi fi ne damaa seetlu buñ mësaa ñëw ci kër gi xam nga tubaab yi bi mu jógee ci géej gi daana ñëw visité kër gi loolu am na fi jaxase kër gi jël ay bagage ba am na xeej yoo xam sax day ñëw dëbb ko ci tubaab yi buñ mësaa ñëw dawuñu wut bunt day ñëw fu ne rek la ñuy baddi maanaam jaar dugg ci kër gi bu ñëwee itam bagage sëñ bi moom duñ ko jox benn worma xeej yaag yañ yor ci lañ koy ubbee dañuy dëbb xeej ci kii yi waaye loolu bu mësaa am ba génn am na ci yoo xam ne rek day déyaaleeg suñu borom di wax ne naajaytuhu najjaytanii min alladina sallasu wa fi duyuuri wa fi mataa'i wa duyuuri baxasu maanaam suñu borom yow yaa ma musal ci gaañ yi nga xam ne dañ lay booleeg dara di wax naan ñaar ak ñett te ñoom sama bagage yeeg sama kër gi yëpp ñu ñëw di ko jaxase fu nañu fay gëstoo ko lañ bët kon loolu sëñ bi foofu la nekkoon fi mu ne te tawxiid bu sell nag maanaam bu raxul dara bu kawe itam buñ seetloo fi ne tey wax na ne baqiyaat saalihaat waaw am na kum ko mas di jàngal wax ne subhanallah walhamdulillah wa la ilaha wallahu akbar mu di ko wax lañ ca war a fas mooy li ngay def boo jullee ba noppi ne ko nag loolu boo koy def subhanallah ji bala nga ko wax ngay njëkk fas ci sam xel ne saa boroom fas na maa yéene dàq lépp loo xam ne xol faboon na ko jëme ci yow ci matadi te mu dàqu loolu ngay fas bala nga wax subhanallah waaw dàqu na faw te du sax dàqu na njëkkug mbindeef dàqu na teewug mbindeef dàqu na fàddug mbindeef dàqu na démb dàqu na tey dàqu na ëllëg doo ko wax nag subhanallah ba muy fanweer ak ñett nee na boo agsee ci alhamdulillah ji nee na bala nga ko wax da nga wax saa borom fas naa yéene fas na maa saxal lépp loo xam ne xol faboon na ko jëme ci yow ci mat te mu sax na faw te du dàqu sax na njëkkug mbindeef sax na teewug mbindeef sax na fàddug mbindeef yi sax na démb sax na tey sax na ëllëg doo ko wax alhamdulilah nee na ba ñu fanweer ak ñett fas loolu saxal soo ko wax alhamdulilah nee na allahu akbar ji nee na nga doog nga wax ne daal di ne loolu lépp taxul ma jox ko li yelloog moom ndax ëpp na ko fopp te mës la dañ di ko ëpp na ko njëkkug mbindeef yi ëpp na ko teewug mbindeef yi ëpp na ko faddug mbindeef yi ëpp na ko démb ëpp na ko tey ëpp na ko ëllëg doo ko wax allahu akbar nee na ba muy fanweer ak ñett nee na doog caa teg nag ci la koy jeexal te mooy laa ilaha illallah ji nag nee na nga daal di ne li yàlloog moom ci lu mbindeef mën a tudd mooy baatub laa ilaha illallahu waxdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mooy li nga koy tëjee xam nga sëñ bi daan wax lu am solo ci tawxiid loo xam ne ñu war duñu ko seet maanaam bu ñu wax ne dàqal suñ borom li yëlul ci moom ak manki yeeg yi nga xam ne ay matadi la loolu da wax ne suñ borom maanaam yooyu du ko jege fenn ci sam xel nga koy dàq ci sam xel nga koy dàq maanaam sa xel yow yaay am xelum doomu aadama waaw mooy jàpp maanaam ñàkk a mat googu ak matadi googu ba di ko taqaleeg suñu borom waaye suñu borom moom jegewut sax lool dara jegewu ci moom cag sell la ne ak sori gum sori loolee fi ne tey wirdu yi ñuy def nii ak zikr beeg jàng xasida yi yooyu yëpp teggin yi mu ci wax day wax ne maanaam nit ki koy def daa war a toog jublu penku ndax nee na di déyaaleeg suñu borom nee na maanaam di dox wala di wax wala di def si leneen loolu soowu adab la ñàkki teggin la ma goog ne mësta nangu sax nag fi mu ne
maanaam nga koy def masalan di ci boole yenn wax awraad yi wér de awraad yi ba ci xasida yi sa nangu ñu koy jàng kenn du ci dugal genn kaddu bu bokkut ak maanaam li ñuy jàng dégg naa daan na ko tere lool sax daan na ko tere lu bari bari ndax moom jëmmi suñ borom fi ne boo xasee tàmbalee tudd yàlla xam nga yaa ngi jataay ak moom dëgg la wa ana maahu ida dakkarani loolu xadis bu wér la bu amul benn lam-lamee te mooy maanaam ana jëlisu man dakkarani nga xam ne am nay wax waaye suñ borom yaa ngi jataay ak moom jataay ak suñ borom nag di ko fa bàyyi def leneen xam nga loolu luy teggin waaw moo tax Sëñ Tuubaa fa mu nekkoon ci sellal suñ borom ak maanaam mu rëy fi xolam foofu moom nit duutu fa nekk moom fi mu ne am na fa wax ne zababtu li gayrillahi maa lam yaliq bihi nga xam ne lépp lu yelul suñ borom da koo dàq moom fi ne mooy koo xam ne mësta jéema moom dara lépp da koy askan suñ borom tabaraka wa taala waaw kër yeeg dégg nga midaadi wa aqlaami wa qalbi wa jusmaani li mugnin badiin dëgg la maanaam lépp lu mu am rek jëmmam ak ruuxam ak xolam ak maqaali wa niyaati wa fiali lahu maan wa li jaada bil islaami min baadi imaani lahu tubtu daa bayin dégg nga ilayka qalbi wa jusmaani fi ne loolu buñ ko toppee mboolem lu mu am da koy lim benn par benn di ko jox suñu borom tabaaraka nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani laka wadiatun abad kooka mooy fi mu ne ci misaal keroog bi ko buuru Kajoor woowee te mag ñëpp booba sëñ Mamadou Anta Sali jóge fi ñu bëgg a ànd yóbbu ko fa wetu buur ba xam nga dafa njëkk a gàntal ba def ci xasida mooy qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tugni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayra al ilmi wa diini da leen wax ne man soxlawuma buur yeeg seen poñib mii ndax man yàlla doy na ma te doyloo naa ko day mel ne sëñ Amidou mu ñëwal dem palais rek nekk conseil président mi ngoog nu mu ko waxee sax ginnaaw ba mooy boo amee aajo in kuntu za hazanin aw kuntu za watarin daawatu dal ayni qabla ra'i wa shini foofu la nekkoon foofee nag ginnaaw ba itam ay mbir dafa dox yoo xam ne xëy na du dana guddal ba buur bi di ko woolu yónni ndaw waaw loolu sëñ mat lam jëm rek nettal na ko ci al irwaawu nadim waaye sëñ bi lam ko tontu mooy da ko bind ci këyit ne ko qul lil amiri astaxyi an taraani malaikatullahi taxmiluni aqdaami ila malikin gayrillahi wax leen buur bi ne ko man dama ruus sama tànk yi ma di ko yëkkati di dox jëm ci buur bu ma yàlla malayka yi di ma gis loolu la ruus naa ko loolu ko tee dem ca buur ba ruus naa malayka yi di ma gis may dox jëm ci buur bu dul yàlla waaw fi mu ne yoonam wi bi mu ko wootee xam nga iradatu wajhillaahi la mooy jëmm joo xam ne yàlla képp mooy doon yittem ci lépp man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu loolu la woote mas naa yónnee ca daara ja ni ko sëñ Basiiru nettalee wax ne képp koo xam ni addunaa la tax a jóg demal bàyyil ma fi daara ji koo xam ne alaxira la tax a jóg demal bàyyil ma fi daara ji koo xam ne adduna ak alaxira la tax a jóg demal bàyyil ma fi daara ji koo xam ne yàlla képp nag moo la ñor moom moo la tax a jóg nga toog ndax am na ñoo xam ne dañuy jaamu yàlla ngir alaxira ak àjjana ak xéewal yañ fay wax te loolu sikk la moom wootewul ngir àjjana rek maanaam loolu sax xëy na mën naa bañ a nekk sikk ci wet waaye ci nit ñu baax ñi ak sëriñ bi tolluwaayu sëriñ bi sikk la ci ndax day mel ne jaamu gi ngay jaamu yàlla dafa am par da nga koy def par intérêt te yàlla da nga ko war a jaamu ngir ne mooy yàlla rek ginnaaw ba nag lu mu la terale nga sante ko waaye bul séentu dara bul jéem a def lii ngay def bu dara tax lu may ngir jëmmam nga xam ne yoonam bi ci loolu la ko woote ci loolu la ko woote wax ne idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmani mi nga xaytu qasada fi mu ne loolu moo doon aw yoonam loolu mënoon nañ ci wax lu bare bare bari fi ne ba mu demee ba ndar magi ndar yi xam nga daje nañ bëgg a def maanaam digganteem ak tubaab bi ñu am dox ci tànki jàmm waaye lam leen tontu mooy man kat sama borom mi ma sàkk mi ngi may gis te lii ma nekk lépp xam na ko te ginnaaw xam na ko nag te moo ma dugal ci xaal bi kon maanaam loolu doy na ma sëkk mi nga loolu moom loolu moo doon dunduk
sëriñ bi gis gi ko yàllay gis ak xam gi xam ne yàllaa yor léppam. waaw doy na ko loolu doy na ko jarut kenn di ko defal intervention ci diggam ak tubaab bi. jarut kenn di ci jéem a dugg. mi nga kon loolu daal moo doon gàttalu jëmmi sëriñ bi ak doxinam suñ borom maanaam moo doon dundam mën nañ ne tubaarkàlla jërëjëf yàlla moom la doon jaamu moom la bëggoon moom la doon dox jëm moom la doon wut ci lépp waaw xasida yii nga xam ne moom lañ gis muy diiwaan yu mag yi yëpp itam mën nañ ne la ci ëpp tagg yàlla la macha allah waaw nga xam ne moom daraa wax ne jëmmi tagg suñ borom dama cee mënta noppi yallaahu ya xayu alladi laysa yamut maa li an ithana alayka min sukut fa kayfa askutu an ithanaayi alayka ya dal ardi wassamaayi am kayfa askutu an irridaayi anka wali kunta bila i'daayi am kayfa umsiku an shukri waqad an'amta bil xayri alkathiri ya ahad am kayfa umsiku an al adkaari waqad asamtaniya min al asraari ca xasida ba mu àgg ci yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manacta faridan wa sabru fal manu wal ataawu qataan minka la min siwaaka wa raditu anka nga xam ne foofu la nekkoon jërëjëf tawxid nag niñ ko waxee xëy na noo ngi topp jëmmi dundu sëñ bi waaye jàngale na ko waaw ñaari tawxid yëpp tawxidu dégg nga ahli takallum mutakallimin yi waaye tawxid bi mu jàngale itam dafa dëppoog tawxidu ahli sunna wal jamaa mooy bi ñuy askan ci abul hasan al ashari nga xam ne li ëpp ci jullit ñi bu doon téeméer juróom-ñett fukk yaak nangam ca lañ ne nga xam ne maaliki yëpp dafa am kon yeneen tawxiid dafa am ay école yoo xam ne dañuy jàngale tawxiid yeneen école te ñooña am ay njuumte ak ay jafe-jafe yu rëy loolu kon bi ci gën a digg doomu xëy na mooy bi ci wér rek bi ci wér bi ci wér moom la sëñ bi jàngale mooy bu ahlu sunna yi ci des moom dañoo am ay sikk mooy lu mel ne mu'tazila yi d'accord ak lu mel ne xasawiye yi ñi nga xam ne dañuy nuróole yàlla ak mbindeefam yi nga xam ne fi ne am nañu leen doon ci jamono xëy na jëruñu tudd seen tur wala ginnaaw weeru koor la bañ a tooñ kenn dëgg la am ñoo xam ni dañuy maanaam niñ diggee yàlla ak nañ koy firee dafa am ay jafe-jafe di ko wutali bërëb yu muy nekk ak te yàlla moo sàkk bërëb dëgg la di ko nuróoleeg mbindeefam yi te yàlla nuru wut ak kenn laysa kamithlihi shay'un yooyu yëpp sëñ bi wax na ci dàq ko tawxiid boobu mën nañ ne maalikee yëpp ci lañ ne shafii yi yëpp ci lañ ne ahnaaf yëpp ci lañ ne ndax abul hasan al ashari ak abu mansour al maturidi benn lenn lañ nekkoon lenn la seeni wuute du dara lu may wuutey baat loolu moom ñu xam ay baat rek la ñu wuute nga xam ne kon daal nga mën nañ ne masahib yëpp ci loolu lañ ne dëgg la bu dee Izzuddin ibn Abdusalaam sax nee na fudalaa wal xanaabila itam ci lii lañ nekkoon nga xam ne mën nañ ne jullit ñëpp ci loolu lañ ne nga ne abul hasan ashari ci moom nee na maanaam ci tabyinu kadibil muftari ibnu asakir nee na yonente bi ci moom moo ko feeñu ne ko lii ma fi bàyyi ci pas-pas dajale ko nga jàngale ko nga xam ne kooku moom la sëñ bi àndal ci pas-pas tawxiid nga xam ne mën nañ ne mboolem ñi ñëw ginnaawam ci mag ñi ñépp ci tawxiid boobu lañ nekkoon nga xam ne mooy tawxiidu ahli sunna wal jamaa jërëjëf ñañ ca xam ñépp rek jërëjëf ibnu Hibbaan dégg nga abu Hasan daara qutni alxaakimu naysaburi abu Nuaym al asbahani abu Bakr al Bayhaqi dégg nga alxatib al Baghdadi imaamul Haramayn al Juwayni dégg nga imaamul Ghazali mboolem magi lislaam kilifa lislaam yëpp rek ci loolu lañ nekkoon fa lañ nekkoon leer na léegi nag loolu la sëñ bi jàngale leeral ko tawxiid boobu nag kon téeréem yëpp daal ci maanaam balluwaay yi mooy ñooñu nga tudd daanaka maanaam jëmmi tawxiid bi nga xam ne moom la fi yonent bi bàyyi woon ci gàttal sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy gàttal gi moom la ñuy jàngal moom la sëñ bi dajalewaat nag jàngalewaat ko duggut nag ci xulóoy tawxiid yi nga xam ne moo nekk ci ilmul kalaam loolu sëñ moom dugg ci day indi rek li nga xam ne mënta ñàkk loolu ngir ñu indi ci texte bu leer mënoon nañoo indi tey ci misaal la mu wax ca njëlbeenu mawahibul quddus nga xam ne boo ko fasee suñ borom kenn du la gën a sell pas-pas mooy i'lam xabaana allahu rusdan wa saa kaana ilahuna wala shay'a maa wa laysa min shayin wala fiihi wala fi taxtihi wala alayhi musjala fa laysa maxluqan wala maxsuura wa laysa maxmulan wala maqhuura subhaana man ajasa xalqan darkuhu wa shukruhu azza wa jalla mulkuhu is laa lahu mithlun wala zamaanu wala lahu jinsun wala makaanu fa kullu ma yaxturu bil baali abad fa bi xilaafi daaka rabbuna al ahad ne jëmmi suñ borom moom kenn daa mënta tudd ab carte d'identité di tudd suñ borom waaye maanaam lii moom misaal rek waaw xam moom jëmmi suñ borom ne kii nee na mooy koo xam ni naka jekk dafee masane te dara nekku fi woon ak moom
jugewul ci dara itam te nekkul ci biir dara itam dara gëwu ko dara ëmb ko itam du ku ñu sàkk du ku dara mën a gaw mbaa ku dara mën a not amulu xeet amul jamono bërëb tënku ko amulu cosaan mbaa ay bànqaas tabarkalla moom lépp loo xalaat ci sa xel mi daal nee na gàttal gi mooy lépp loo xalaat sa xel mi ba jàpp ne kooka yàlla kooka bokkut ak yàlla ndax yàlla laysa kamislihi shay'un te suñu borom maanaam doomu aadama yi muy xam yëpp mooy yi mas a xam yooyu lay xam waaye suñu borom daa bukkul ci li nga mas a xam du luñ mën a xalaat moo tax jëmmam sëñ bi wax ne moom bul ci jéem di xalaat xalaatal ci mbindeefam yi mu tegtal la ne kat moom am na moom danaa wax ne amul yàlla gi sax jàngale na fi ne tegtal yi wane ne yàlla am na xam nga loolu fi ne jamono ji dañuy gis ñu bari ba dañu am jafe-jafe ci gëm yàlla ci moom loolu nag am na xalwatu gum duggoon goo xam ne waaw dajaa xaw a yàgg lool ba mu génnee ba ko mbooloo mi di siyaar da leen ne bi ma duggee xalwa dama leen ci doon bindal téereb tawxiid nee na ñu toog di ko déglu mu daal di tomb daal ne leen yàlla bu la wóoree ne kenn mënu koo xam kenn gënatu la ko xam téere baa goog mooy loolu ko wax léegi loolu fi ne tënk na ko ci bayit woo xam ni waaw kay dajaa digge sax ne ku ko gis maanaam dama xamatu mooy bayit yi nga xam ne sëñ Abdourahmane sax radiyallahu anhu ma allahu mawjudun bi ghayri mujidi wa innahu mujidu kulli mujadi bayit woo moom da ko fonk loolu bind ko ba wax ne ku ko gis am na lu mu ci dama xamul lu mu ci waxate ku ko gis texeeg nangam yu xeet yu mel noonu waaw suñ ndax dafa wax ne lépp tawxiid bi ngi ci bayit yooyu war nañ koo lijjante muy feeñ ci écran bi waaw mooy sunu borom ku am la te kenn amalu ko te lépp lu amit moo la amal loolu mooy gàttal gu bayit yi mooy lii nga wax rek macha allah dégg nga loolu it ni ma ko waxee moom jëmmi tegtal yi wane amul suñu borom yooyu yëpp jàngale na ko waaw ak li mënta ñàkk léeg-léeg mu gàttal ko am téere yoo xam day gàttal li mënta ñàkk xam li nga xam ne mënee su ko jullit bi mënu koo ñàkk xam ci suñu borom lu mel ne njëlbeenu tasawudu sixaar waaw loolu mu wax it maanaam xëy na tawxiid la ba tey maanaam sëñ bi li ko boroomam jaral ba waxtu julli fekk ko foofu ak ci condition yi ak nam ko jullee loolu moom tawxiid ju kawe kawe la mooy sëriñ bi ci boppam wax ne daana ko nett li wax ne ba may sànni dara ba booba xaw ma dana labak du labak yooyu yëpp nekkul ci xelam moom gis na ne waxtu julli wi jot na te sunu borom moo digle julli gi te nanguluñ ko mu julli ci bato bi jéem naa julli ay yoon ñu gàllankoor ko sëñ Moodu Xari Buso xam nga nett li na yoo xam ne wax ne sëñ bi ci moo ko nett li boobu nga xam ne bind nañ ko sax am na kaset itam mu wax ne sëñ bee ko nett li boobu wax ne moom foofee itam la masan ak sabab loo itam nee na li ci des lépp ci biir géej gi day bàyyee boppam suñu borom lu mu jëflanteeg moom rek nga xam ne xar baax yi feeñaat yëpp it suñu borom a ko feeñaat rek ngir aar ko xam ne jaama ngi boo xam ni am na ñu ko bëgg a néewal doole te moom jëmmam rek a tax muy jëf mu sàmm ko aar ko xalal ko baax xam nga yàlla dara yut ci moom géej gee ne dafa téye bato yee moo nu téye ci suuf si fii ne li tax dugguñ ci biir suuf si xam nga moo tax mooy bato yi la leen téye ci kaw ndox mi bato du dara lu may ay dénk ki pont daati alwaaxin wa dusur ni ko alxuraan waxee la ko téye ci kaw pont yi ca kaw kii ba nag moo mën na téye ku ne mooy jëmbi suñu borom rek moo ko téye ba tax na suuf ak jéeri ji li teen dugg ci suuf maanaam moom ndox mi yem la fa téye maanaam la ca kaw géej ga moo nu téye ci kaw suuf suñu borom sëñ bi daa xamit ne jiiri jéeg ak géej gi ñoo bokk borom suñu kattan bariwunu ci kaw nii fii kalabit fi ne du ceegee ne ay ñàkk pexe moo ko tee lab maanaam yàlla moo téye lépp dégg nga moo tax booba mu jël der ba sànni ko ci kaw géej ga yàlla defal ko xatul ko xar baax mu julli fa dama fa war a julli ba àggal waxtu wa am na ñu ne tisbaar la ci wax ji gën a wér mel na ne am ñu wax takkusaan waaye mu delluwaat ci bato bi wa fil yammi sallal asri yajri bi jildihi ma'al fulki sëñ moo laay boso noonu la ko waxee daa bari ñoo xam dañuy tuumaal maanaam ne noonu dañuy bokkaal yàlla te noonu nooy nii gën a sori bokkaal yàlla xam nga ndax dañuy wax ne dañuy ñaan sëñ bi day am murid yoo xam ne moom dañuy ñaan ci barkeb sëñ bi wala ñu ñaan si jëmmi sëñ bi ci loolu de léeg-léeg yàlla na la sëñ Tuubaa may nangam wala defal nangam loolu nag dara nekku ci maanaam xëy na li gën sax mooy na nga ñaan yàlla ni ko sëñ ba daa defee ak mag ñu baax ñi ak borom xom yi waaye ci misaal boo duggee ci saxaaba ya ci boobu nga xam ne ñoom la yonente bi yaroon am na ñoo xam ne yonente bi moo leen jàngal loo xam ne bu dee loolu bokkaale la lii it bokkaale la kon maanaam ci saxiixu muslim dañuy fekk ku mel ne rabiatu bnu kaab al aslami
nee na man dama daa fanaan ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko indil maanaam ndab li muy jàppoo moom laa ko daa lijjantil ba indil ko ak li mu war a lijjanti ko lépp ci bagage yooyu di ko bokk itam ci ñi ko daa wattu njëlbeen gi ba suñ borom wàcce aaya ba wallahu yaasimuka min annaasi nga xam ne mu aajatul ku koy wattu ak ku koy garde nga xam ne yonente bi boobu ca leen wax ne man ngaa dem ba muy dem nag yonente bi daa wax Rabiatu bnu Kaab al-Aslami ne ko sal nii la ko wax yow sal nii mooy ñaan ma mu ne ko asaluka murafaqataka fil jannati est-ce que loolu bu dee shirk la saxaaba boobu yonente bi la ñaan xam nga moo ne ko yàlla lay ñaan yonente bi jubbanti wu ko de dana ko nag a'inni ala dhalika bi kathrati sujud maa nag ma ci dimbalee julli di naafila gu bari dana ko maa ngi lay ñaan ëllëg ma dëkk ak yow ci àjjana yonente bi ne kon loolu nag ma ci dimbalee xam nga asaluka ak sal nii loolu laa bëgg indi foofu maanaam loolu foofu lay dugg tekkiwul ne maanaam dañoo jàpp ne beneen yàlla am na xam na ne yàlla benn yàlla rek la sëñ bi it xam nañ ne jaamub yàlla benn ko ba abdullahi la ñuy wax wa xadimu rasulihi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu mu amit xam ne yàllaa ko may loolu buñ ko xasee gëm nag maanaam shirk dootu yomb ba tey xam naa lu mel ne takk téere Seydina Omar nga xam ne ci saxaaba yu mag yi la fi ne ci misaal imam Muslim net li na ne xare buñ doon dem wala boog imam Ahmad nettali na ko ak ñeneen ak ñeneen xadis bi amul sëkk dama ci bañ a taxaw ni mu kii waaye salamatul akwa moo nettali ne dañoo génn ànd ak yonente bi ci xare biñ génnee nag am kuy jooru di daaj rek daaj bu neex di wax na allahumma lawla anta mahtadayna wala tasaddaqna wala sallayna faghfir fidaan laka ma abqayna wa thabbitil aqdama in laqayna di ko daaj nag daaj bu neex yonente bi jekkee daal ne man hada saayiqu kii màng foofu kii daaj foofu kum doon ñu ne ko Aamiru bnul Akwa mu ne yarhamuhullahu yal na ko yàlla yërëm gaa ñëpp xam ne day faatu moom ci xare bi est-ce que dégg nga Seydina Omar ci imam Ahmad nee na Seydina Omar wax ko ne ko yaa nabiyallahi lawla amtaatana bihi yàlla wax jooju doon ko fi bàyyil aw lawla amtaatana bihi ndax bi mu ne yàlla na ko yàlla yërëm ñëpp xam nañ ne day faatu ci xare bi waaw moom mu sàkk ko ci yonente bi mu bàyyi ko fi te liñ xamoon mooy wala boog liñ gën a théoriser mooy yàlla moo fi lawla amtaatana bihi te xadis bi ma Buxaari Muslim yëpp nettali nañ ko tabaarkalla imam Ahmad nag moo nettali ne maanaam Seydina Omar moo wax jooju day mel na nga ne nit yàlla suñ tubaab day mel na nga ne nit yàlla suñ tubaab guddal sa fan mi ngoog loolu moom yooyu maanaam bokkut ak shirk dara shirk mooy nga jàpp ne jeneen yàlla am na yu bokkut ak yàlla mii dëgg la kuy def li yàllay def man li yàllay man te loolu maanaam benn murid jàpp ma ne murid dana ko jàpp lenn xam itam lu mat a bàyyi xel la mooy loolu xëy na day gën a guddal mooy dafa am lu ñuy wax nizaamul wasaiti loolu ci alxuraan sax lay gën a leere fi ne léeg-léeg suñu borom am yoo xam ne day koy tënk ne yàlla képp moo koy def waaye léeg-léeg mu wax ne keneen dana ko def mën na ko waaw fi mu ne léeg-léeg mu ne allahu xaaliqu kulli shay'in maanaam lépp lu ñuy sàkk yàlla koy sàkk te gis nga Sayyidina Isa di yonent de daal ne inni axluqu lakum ma bindal ma sàkkal leen axluqu lakum min at-tiini ka hay'ati at-tayri axluqu lakum baat bu dansé nga noonu axluqu lakum fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiina loolu ci alxuraan nga koy rot nga ko gis fi mu ne ci misaal yàlla mën nañ ne mooy kilifa maam alwaliyu fallahu huwa alwaliy waaye léeg-léeg mu ne innama waliyukum allahu wa rasuluhu di lim nag walladina amanu alladina yuqimuna salaat am na da caa boole yonent bi ci wilaaya gi fi ne ci misaal faat wala dundal loolu xam nga yàlla rek moo koy def inna la nahnu nuhyi wa numiitu yàlla mu wax loolu ci alquran waaye léeg-léeg mu wax ne dégg nga allahu léeg-léeg mu wax ne man qatala nafsan bi gayri nafsin nga xam ne kon day mel ne keneen faat na wa man ahyaaha fa ka annama ahya naasa jamiian léeg-léeg mu ne allahu yatawaffa lanfusa yàlla mooy faat ku faatu waaye léeg-léeg mu ne qul yatawaffakum malakul mawti maanaam loolu mooy nizaamul wasaayit la ko kon xëy na naqarim xel mooy waral maanaam yàlla ca cosaan mooy def lépp ci lu wér waaye lu ci ne da ko wutal ay sabab ak ay jaaruwaay yoo xam ni ñooñee sabab si nag kum jaar ci yow rek mën nañ laa boo ne yàllaa ko def wax nga li wér boo ne diwa mi defit
maanaam majaasan wax nga lu wér ci lu wér mi nga loolu lu bëree bëri ci alxuraan la fi ne wërsëg suñu borom léeg-léeg mu tënk ko ne inna allah huwa razaq yàlla rek mooy wërsëgal waaye léeg-léeg mu ne ida xadara qismata ulul qurba wal yataama wal masakin farzuquhum minhu yéen jox leen ci wërsëg maanaam wërsëgal leen yéen farzuquhum minhu fi ne tey wàllu am koom ak yooyu yëpp fi ne dañuy gis léeg-léeg mu tënk ko ne inna allaha la huwa al ghani waaye lu léeg-léeg mu ne an aghnahum illa an aghnahum allahu wa rasuluhu wala mu ne inna al izzata lillahi jamian léeg-léeg mu ne fa inna al izzata lillahi wa li rasulihi wa lil muminina dama xamul li ma wax leer na am déet si leer na nañ maanaam wax ji rek ci tënk mooy rek bari na yoo xam ne dañoo jàpp ne yàlla rek mooy def nangam te fekk ne yàlla mi nga xam ne moom mooy def loolu wax na ci alxuraan ne diw def na nangam lu mel ne xam nañ ne yàlla ku faatu moo la rey te teewut moo ne yàlla ci wax na ci alxuraan ne ku rey nit nangam ak nangam yàlla mooy bind te Seydina Isa wax na aw nitam ne leen maa leen bindal nangam ak nangam ak nangam yooyu yu bëree bari la kon am na yoo xam ne li ci tegtaloo mooy jëmmi mbir yi moom ci cosaan yàllaa koy jëf waaw kay kon jëmmi mbir yi ci cosaan yàlla moom mooy moteur bi nekk ci cosaan waaye nag lu ne am na sabab bu muy jaar sabab booba it buñ ko boolee moomalee jëf ji majaasan loolu dara nekku ci léegi nag foofu nag li murid yi jëf yëpp dugal ko ci buntu bi ni ci lay tab bi maanaam nun Sëñ Tuubaa moom xam nañ ne jaamu yàlla xam ne lépp lu mu amit yàlla ko ko defal te moom loolu la nu jàngal loolu la nu wax ginnaaw ba nag kon lépp lu murid yi wax tabbal ko foofee te xam ne maanaam luñ murid yi lépp luñ defit am nañ cosaan fi ne ca saxaaba yi itam daa nañ ko def mooy loolu sëñ Moustapha Salih wax na lu mel noonu ne sëñ Touba nun murid yi sëñ Touba jàppee wuñ ko yàlla waaye dañ koy xoole yàlla ndeysaan kon mu ngoog yàlla la ñuy xool ci moom yàlla rek la ñuy xool ci moom la ñuy bàyyi xel ci moom mu ngoog macha allah ndeysaan kon su ko defee fi ñuy tëjee rek mooy yóbbal boo xam ne da nga koy jox ndaw ñi ci ñuy yittewoo téere xam-xam yi nga xam ne moom la sëriñ bi bind sëriñ bi mel na ne bind nay téereem te téere yi tamit jullit ñee tax mu bind ko waaye it nañ xam ne murid yeet am nañ ci cher boo xam ne ñoo ci jiitu ñëpp kon ñoom ñoo ko war a njëkk a jàng kon xëy na yittewoo xasida yi dara gënu ko waaye jiital ci téere yi sëriñ bi bind mu jëm ci tawxiid mu jëm ci fiqh mu jëm ci tasawuf loolu it dana dëgëral sag soobu te dana ko gën a wóoral te it dana la dimbale ba nga mucc ci yenn pakk yi kon foofu rek la ñuy sàkku ab yóbbal su ko defee nga daal di tëj daal di ñuy ñaanal ba beneen incha allah. jërëjëf sëñ Abdou Khadir jataay bi itam noo ngi koy rafetlu bu baax alhamdulilah nga xam ne lu mel ne thème yu mel nii daa man di waxtaane tawxiid li ci sëñ bi liggéey maanaam du yomb nga gis ku liggéey bu toll noonu boo xam ne téeméeri téere ak nangam loolu yombut nga gis ku ko bind ci wàllu tawxiid loolu nag jot na nun ñi nga xam ne ñooy njabootam moom nu njëkk koo xam ko jàng ko xereñe ko boo gisee ñu bari ci sama classe gi murid yi léeg-léeg benn waay jóge fële bëgg mën naa jaaxal ci mbir yu mel nii ñàkk xam dégg nga téere sëñ beeg mbindam yi moo tax waaye am na loo xam ne boo ko xamee nit mën laa jaaxal ci kaw suuf moom noonu moom maanaam li nuy dimbali dëgg-dëgg mooy bëgg ñu bëgg Sëñ Tuubaa nga xam ne moo nu jaxaseeg moom moo nu booleeg moom ba moom lu mën a xew rek moom jàpp nañu ko te dootuñu ko bàyyi ni mu ko waxee léegi nga xam ne moom loolu moom dañ ci amatut maanaam dañoo xas ba jàpp ba noppi ni ko sëñ Abdou Samad sumu mbokk mu baax moo xam day wax ne moom yow man xëyaam fi ne bu ñu fa demee sëñ bi ak mbaaxam àgg na ci mën naa wax suñu borom ne ko mbooleem lu mbindee fi def cib safar nañ ma ko sëf ñoom ñëpp ñu tàbbi àjjana man ma tàbbi sawar waaye neen buñu ci àggee nee na sawara soosé sëñ benn moo may dàqal àjjana ndax àjjana sëñ boo sëñ bi nekkul neen sawaraa koy dàq maa ne bu nga wax mooy ñu murid yi moom yàlla def nañu taq sëñ bi ànd ak moom jàpp ko te loolu amul luñ ci bàyyi xel ak luñ keneen di mën a xanaa murid kuy murid waaye jëmmi murid moom kenn mënut a jeexital ci moom keneen loolu nag moom tawfeex la waaye nag li gën ci bëgg Sëñ Tuubaa mooy fex ba xam ak bëggam nag loolu daa bokk ci li mënta ñàkk ci bëgg sëñ bi xam ak bëggam nga jëm caanee sa kem kattan dëgg la te Sëñ Tuubaa li mu bëgg lépp nag bind nañu ko ci téere yi te loolu yàllaa ca jiitu waxoon na itam ne ku muy àndal yàllaa tax muy ànd yow foo yem ci yàlla rek foofu la yem ci yow bugdiya fillaahi wa bugdi fii di aw salaama kuntu asfa fii ak bayit yu mel noonu kon loolu jot na nu gën a duggaat ci mbindum sëriñ bi rawatina tawxiid nga xam daa wax ne murid bi moom la war a njëkk a xam awalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min al tawxiidi maanaam mooy li jëkk ci li ñu war a yittewoo kon loolu maanaam seen jataay bi maa ngi koy rafet lu baax ndax jataay yu mel ni itam baax na dégg nga waaye nag di ci indi loo xam ne
mooy cosaan la mooy lu wér mooy lu am solo te amal solo nit ñi lu baax la kon noo ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax jërëjëf Mbacke di ñaan yàlla mu gën leen a taxaw tëbb leen kattan itam te xam ne yéen a ngi liggéey Sëñ Tuubaa liggéey bu rëy rëy ndax jotaay yi ngeen def xëy na ak li ngeen ci jànkonte lépp ñu bari duñ ko xam waaye nag yàlla gis na lépp yal na yàlla nangu liggéey bi amiin amiin barkeel ko te fay leen ci ngeen di fay amiin Mbacke wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf sëriñ Ahmadou waaleykum salaam wa rahmatullah noo ngi lay sant bu baax yow it di la jéggalu it ci coono yi ndax xam nañ ne metti na lool waaye ndokk ba nga defee liggéeyal Sëñ Tuubaa muy sab liggéey di sant bu baax mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo toog nii ci jataay bi ñoom sëñ Jiili Laam ak ñi nekkal ñëpp